japp ni réew bokk na ci li koy defar mooy ndaw yi. Dafa am benn kàddu boo xamante ni man dama ci ndaw ab lay wadd moo ko daan wax, naan dis moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Wax ma say ndaw nu ñu mel rek ma wala sa ëllëgu réew nu muy mel. Ma seetlu ci atam bu mujj moom dafa demoon Suisse vacances ab lay wadd recevoir foofu le ministre de la communication. Xam nga lay wadd ku bëri titre la toog ak waay joxaan di ko wane ko moom dëkkam démocratie ma fa am ndeysaan. Naan ko am na fa nangami rajo, nangami journaux, nangami télévision, daal di jël télécommande bi ni ko xoolal daal di zappe. Yàlla def jour boobu c' était un samedi, télé bu mu zappe Sénégal rek ña ngay fecc, fecc nañ fay wane télé bu ñu sàkk bu ñu gis ña ngay fecc. Ministre bi nag jaaxle ni ko waaw mais xanaa Sénégal ñoom dañu fecc rek. Am lay wadd am lu ko métti lool. Bi mu ñu bisee Sénégal mu daal di woote les patrons de presse ni leen dama bëgg léegi ngeen di xoolaat seen i programme télévision. Ma xool ni su bëggee soppi tey Sénégal ba ñu am réew boo xamante ni ñu baax la, ñu am xel la, ñu mën a defar réew mi la mel ni États-Unis ca xamante démb la États-Unis c' était un pays sous développé comme le Sénégal. Mais gis nga les premiers colons bi ñëwee dañu mettre accent sur l' éducation et le travail. Tey jii nag Sénégal soo xoolee neexul ba neexul demal ci quartier yi demal fu ne surtout banlieue bi ma dëkk man mais c' est malheureux mais xooloo xale yi fecc yëpp li ci ëpp ñu ngi jógee ci banlieue bi. Ñooñu di fecc ñoo yóbbu seen i wayjur ay màkk tabax oto tabax kër yore oto yow xale bi mokkal alxuraan jàngi école ñëw du am sax xëy na salaire bu mat 100000 wala 200000 francs fecc way. Et puis on ne peut pas construire un pays à partir seulement de l'arène de la danse et de la musique, c'est pas possible. Dañu dellu ci lan ci njàng tàbbal rendre obligatoire l'éducation religieuse dans nos écoles publiques. Xëy na am na jéego bu ci am mooy l'enseignement pas l' éducation mais l' enseignement religieux est optionnel au Sénégal. Ku mu neex nga def ku mu neex nga bàyyi déedéet ñun li ñu bëgg mooy njàngaleem diine yarum diine moo xam ki ngi nekk catholique ñu ko yaru nañ ko yaru catholique mais ki nekk diine ñu yar ko yaru diine. Suñ ko defoon Serigne Fallou fii ak fukki at xale bi bu mu nekkee case de tout petit ñu jàngal ko xam nga kan mooy Seydina Mohamed Seydina Mohamed won ko lii moo baax lii moo bon bul sàcc bu naan sàngara góor du see góor de affaire góor jigéen baaxul góor du wàcc tubayam du takk jaaru nopp góor du takk chaine góor dafay nang ñu xam ko mu màggaale ko ci élémentaire mu jàng alxuraan mokkal ko su demee secondaire mu commencé di tafsir xam lu yàlla wax kooku dans 10 ans dans 20 ans ku woote fecc Sénégal kenn du la wuyu si ku woote lu bon kenn du la wuyu si. Mais gis nga les occidentaux ils sont très intelligents ils ont tenté xam ne ñoom coloniser maintenant nit ñi ak ñëw jël ay fetal dóor amatul. Ñu ne on ne peut pas vous empêcher d' être des musulmans mais nous ferons de vous de mauvais musulmans. Comme disait Senghor et ils ont réussi. Ce que nous devons faire mooy comme l' a dit Serigne Cheikh Naar mais ñun ñoo ëpp ci réew mi. Waa mais sunu Imam Mbaye Niang ñu ngi koy gërëm bu baax ndax mi ngi def liggéey bu am solo biir assemblée nationale ñu ngi koy gërëm bu baax a baax mais dafa néew malheureusement mais nag yàlla dina ko jàppale incha allah dina ko jàppale. Kon ñi nekk assemblée di ay julli ñeen di ñaan ñu sàkku fexe ba def benn projet de loi boo xamante ni dinañu rendre obligatoire l' éducation religieuse. Man loolu yaakaaraan suñ ko amee fii ak fukki at fii ak ñaar fukki at le Sénégal dina changé loolu laa bëggoon wax dina gërëm benn sant bu baax a baax. Kon maitre defe naa ne lu bëri ci tësat parce que du tur yore woote yi leen jël vraiment gannaaw bi ñu la santé ci participation bi ak wax ji ni ko waxee ak ni mu dalee comme mbir mi ni mu demee dëgg la comme ni ñu ko yàgg waxee rek li ñu bëgg rek mooy ñuy waxtaan dëgg la julli di am nañ responsabilité pas de responsabilité ndax ñii fexe ba li ëpp ci la ñuy def dëpp wut ak la julli di bëgg ñoom seen bëgg-bëgg la ñuy loxal am na fu ñu ko teg waaye kon ni nga gisee mbir yi fii Sénégal pour catégoriser xam nañ ko waaye pour ñu bañ a catégoriser donc pour clan yi naan kii lii la kii la mu doon confrontation yow nan nga defee ne noonu la ñu war a mën a waxtaanee di jegalee xalaat yi ba kenn ku nekk maanaam mën a gis sa bopp ci mbir yi dégg nga te biijoo ngaayoo du am. Waaw xam nga yaakaar naa ni mbokk mi mujjee wax daf si tënk lu bëri
aujourd'hui, quels sont les vrais combats au nom de l'islam? Et quels sont les faux combats au nom de l'islam? Quand tu mènes un combat, il faut être conséquent. Être conséquent, moi, li moy sama diiné ci la lay lay teunku ci lé la bëgg ñu teunk benen discours bo def bo xamni rek da fay melni da ngay légitimer xam man lumay bañ moy légitimer manam li suñ ko défé dina tané li ci def man nañ ko bay man dem su fekkante da nga ni mbir baxul rek da nga wara jël yépp sanni motax man na question kan mo voté constitution 2000 ñaaral bi limu wax ci walu éducation xam nga ñun ni li ci ëpp fan nañu rëccé moy éducation ba de base baña am ak fuñu tek nawlé ak fuñu tek dekkandu ba taxna xeyna lu bëri dañ koy jom wala ñu rus ko wala nañ ko moytu mais xam nga loolu fa tanku ci diiné tanku suñu aada itam mu nekk lo xamni da fay jox xam nga tay so xolé société occidentale lutax vice atteindre fa ben niveau yi ñu wax dañuy dem bani échange manam jëkër ak jabar kañ wéccu ak yenen parce que fofu religion amatu fa place manam religion dafa dem ba nga xamni nit ki amatuul référence amatuul valeur bu muy reposer donc dafa toll fo xamni référence am moy bakkanam lu ko neex ak fi ko liberté may est ce ñun dañu wara dem ci yoon bo wala est ce dañu wara delu ci yoon bi nga xamni ku ñew di nga fi fek référence parce que même so gisé ay xalé ci yu bari di nga gis ay xalé yu bari and xalé dafa sop lu nekk dina ko jëm mais di nga gis ku bay ak ku continue moy dam na fo xam su fa tollé rek lañ ko yaré won del ci la deuxième chose fagnou naxé ci walu éducation parce que même so xolé ci ak ak yelefu adama dañ ni l'éducation est obligatoire mais kenn waxul éducation ci walu nasara éducation ci walu religieuse lolu droit fondamental absolument ni ñi tabaxé école tay pour ne jang ci nasaran parce que nénañu ak ak yelefu xalé la non nañu wara tabaxé école tay pour dem jang ci diiné pour parce que ci ak ak yelef la bok lutax ñu xajjalé ko ba tay ñuy naan dañuy yalwanal daara yi té dañuy tabax ak école donc dafa am ay fondamentaux yo xamni yaakar na ni suñ ci delu ci lu bari nañ ko fa jërëjëf mëdal señ fallu yow sa ki man dal de danaka li mbokk yi wax rek man tamit do lay ci suma moy doon suma kaddu gu mujju moy dal société sénégalaise bi amna problème bu mag amna problème yaakar liñu gëna solo fimu nekk ni mom moy justice sociale nga met wax na ko sank dima ci djublu ci wax ji ni droit de l'homme moy d'accord limu wax yeb ci valeur yiñ perdre ak yi nga xamanteni moy yuñ fi yëkëti bu nit ñi joggé ni légui d'accord xëñu tuba bi imposé nañ ñuko wala bok suñu jeunesse bi sagat nañu ba jël ko mu nekk ay habitude yu bon waye légui liñ diñ bëgg moy bayiko toujours rek cadre yi yëkëti bu moy cadre yi nga xamanteni ñoy yëngu ci droit de l'homme lool la wax lool boko jëlé ci fecc kat yi nga xamanteni do nañu fecc mbon buñu tej leen ñi lañ doon défendre ñom la droit de l'homme la affaireu Gambie bi ciori bu mu joggé ñi nga xamanteni ñoo doon dal ci régime ba ay droit de l'homme lañu di won nañ ñom d'accord ci ko reey ñu reey la nguur jigéen yi ñi lañ doon défendre am na ci ñoo xamanteni ñi dundo loolu la droit de l'homme du ñepp hein règle bokk rek dafa am bo exception wax nañ légui ni mo wax nañu vraiment xamnañu mom démarche bu baaxa baax maître Demba Sire li xamnañ ko bu baaxa baax mais amna ño xamanteni toujours ñoy défendre ñoñu li bi nga xamanteni député bi yëkëti nako ba baag légui ma ñi may dégg ñepp ma ngi dir journaux yi ma ngi dir radio yi ñi ñi koy barré la route moy ñi nga xamanteni ñom neenu dañuy défendre droit de l'homme yaaka naan nak ñi défendre droit de l'homme gënu ñoy jërëm doomu adama yalla bi nga xamanteni mo bindu doomu adama yalla mo ko yërmandé bu yoom yërmandé bu né ku ray nañ la ray dam ci djublu moy dafa bëgg nit ñi dund parce que mo ni ku ray ben bakkan mel nañu ray nga bakkan yépp ku dundal bakkan mel nañu dundal ko bakkan yépp lool lay mu ki ci jëf kon xamna né mbokk yi li rek mom
mom lañ jottona tatal ci li nga xamantene bi mom lañ done waxtane ci li nga xamantene moy peine de mort bi nga xamantene Sénégal dako abolir ba paré waye mu dess nak ratification nañ yoté won ba abolir ko ba nit ñi xeyna seen xel demu ci deug deug donte amana touri ciow légui nak lañ defone donte ab djégo la nañ xamné amna benen bu ci dess bo xamné moy ratification bi té ratification bi bu xasse am waxtaan gi ñu waxtaan naan nañ ci delu wat wala nañ ko dindi kon dutul mëna am fake system yi nga xamantene bi mo dox mom mo nekk ci réew mi té ñaanu yalla yeneen system ka waxe am kon responsabilité bi responsabilité juridique la dañoo wara xamné nañ ñu naxé won ba duggal laïcité donte Sénégal la fa upp ay juridique lañ ñu xex ak juridique bëgg imposer bëgg fagaagal diiné yeneen réew yi dem ba danaka juridique amatu fa nga xamantene bi fo dugg ci Sénégal malgré Sénégal mo nekkone fi nga xamné fi la français yi defon sen capital difa joggé di dem Sénégal la fa upp ay juridique wayé réussiruñ far l'islam wayé lepp luy nasaxal l'islam bir islam du fi deugër danaka sax ñu bal ma wayé liñ bëgg moy l'islam du fi tek dara ndax constitution bi buñ né Sénégal pays laïque la lool moy woné né yenen réew yi suqul nañ l'islam waye Sénégal mu dafa jog rek l'islam bokku diiné bokku te diiné bokku buñ ko waxé l'islam bokku lañ ci djublu kon nak ñu jëlat suñu responsabilité xamné buñ né nit ku baax warta politique wala diiné ant ak politique yenen diiné ñom ñoko wax waye diiné l'islam mom diiné la ak jamono diiné l'islam diiné la ju am système bëpp firné ji moy bi tuba bi jaxlé lañ dog xamné kat ndekat l'islam amna système ki économique bo xamantene bi man na sowi adina ba taxna donte gëmuñ ko ñu diko yé non la l'islam nak amé encore système juridique bu mandu système juridique bu walabal système juridique bo xamantene bi lepp la nga xamné mom la yoon di rôle ba mu joué ngir manam doomu adama yi mëna dundu gu dal gu téy gu and sécurité amna ci l'islam non la amé ci li nga xamanté wi moy walu sanitaire l'islam amna ci gis kon dal julit yi war nañu jël sen responsabilité xamné sen diiné ji diiné ju mat la jo xamanté bi bala ñoo andi ay yenen diiné di tuddu ay Karl Marx de Mao Zedong wala la français di wax nangam buñu wax sax rouss nañu tuddu citation bo xamanté bi manam bu tuddu ci l'islam la rouss nañu tuddu l'islam rouss nañu référo ci l'islam waye rouss ñoo référo ci ño xamné sax ña ci ëpp ndax Socrate ñu bari fonk nañ ko kenn ku ne xamna lam doon nit la doon ko xamantene bi da doon bind di def deg na ñu ne te lamuy def donc kenn sax manam du ko xol mu dugg ci mbirum wala borom ñaari tour dafa ñu dool Socrate mo amna ño xamantene bi lam wax lañ gëna respect ci l'islam wax ci l'alcorane wax kon ñu xam leen ne kat réew mi ci lañ bok démocratie moy acte juridique ci la ëpp ci ña nga xamanté bi ñom lañ manam mom lañ gëm peuple bi di bokk atté ci tay gis nañ né loi bu ñu changer rek ñaaré budé bu l'islam mom kenn wuur ci délu gannaaw budé bo xamanté bi nak ci fanen la jëm bu leen nexa ñu sopp ko fukk yoon ak juroom lélé sax nit sét lo xamanté bi ki da koy bëgg xatal wala mbokk bu ndoxal rek mu soppi loi ngir mom té nak kenn wuur ta wax lo xamanté bi depot ak l'islam baxatu julli bi sun aada kon nañ ñaneen ñi nga xamanteni bi lañuy wote xamuñ ko meenuñ ko non lañuy manam te ci farlu ñun julli non lañ wara farlu ci jamm nak ak ci tolérance ak woné xarkanu l'islam bi nga xamanteni l'islam man na lepp te lepp gi ci qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati li rabbil alamin kon mbokk yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci téway bi ngeen téw sama invité yi ak yeen ñi nga xamanteni bi yene fi doon setan te ñaan yalla ba mbollem ñi xex ak yelef do mo adama li ñuy xex diko kassal ci rewmi niko sun bokk waxe legi mu Moussa Wael amna jikko yu bari yu bax ci Europe ci affaireu liggey ci affaireu mandu ci affaireu manam fonk manam am système social bu deugar nañ bu ñu wote jëm ci genn walu ga tuti nañ wote jëm ci gëca dess pour affaire bi manam neewuñ len sax nañ bayyi li waye nak nañ matalé té fexé ba lañuy xex kaas diko xex na doon rek lo xamé na baña doon lo xamanté bi rek lu déppot ak l'islam la luy xex l'islam la luy xex jikko rafet la ñoñ lañu wara dëgeural wayé ñé woté lu bax ñu war leena woté ay nit ñu tardé ay nit ñoo xamanté bi liñu wax ci sékel bé la mo ndax l'islam du lool
l'islam diiné la jo xamanteni du sopp ko mu waye fum tollu di man and ak jamono ñi ngi leen di jox dajé inshallah.